léna jamm ci sen youtube tass info xabar yi guddi ji ñu kondine ki nga xamantene modi bambadien ci match bi nga xamantene moy dox jamono ji digënté strasbourg ak ñi di marseille mené ben bal ci dara ki nga xamantene mo duggal bi ba di bambadien ci 8e minute batay ji tabité max bo ma ngay wé ganna ba nga xamantene nek na titulaire mom goné ko sénégal gi goné djourbel gi di bambadien té mu nek na feulé ci marseille di fa football ay wax doxone digënté ak arbi ak entraîneur bi ba nga xamanté né defa duggo titulaire ndax dana konté wul ci xalé bi waye tay ji xalé bi gëna fiddeli li nga xamanté modi ab ligéyam ganna ba nga xamanté né def nako mu nekk titulaire ci match bi nga xamanté ni mom lay def mom la doon def tay ji gannaaw tamit ay défaite yo nga xamanté ni di wa Marseille ñi ko doon dajalé gannaaw nak loolu lepp mu jël ki nga xamanté ni modi Bambadié def ko titulaire ci la lak tiaxi ci 8e minute match ba ma ngay wé jamono ji.